seen émission yoon wi di jotaay politique ak dundinu askan wi ci rajo Futur Média ak Alaaji Assane Gueye. yoon la cim réew yorin wu nekk tege ci yoon wi ci rajo Futur Média alxames bu nekk 15h30 16h30 Alaaji Assane Gueye di ci dalal ay kàngam ñuy waxtaan jëme ci wàllu société wàllu politique wàllu culture wàllu sport lépp ci yoon wi ci rajo Futur Média alxames bu nekk 15h30 ba 16h30 ak Alaaji Assane Gueye. yaay lee Samba Dogata. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM ni ñu ko baaxoo alxames ju ne ci waxtu wi ci kàttanu borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission yoon wi tey nag ñu ngi ànd ak monsieur le directeur des transports routiers monsieur Cheikh Oumar Gueye monsieur le directeur ñu ngi lay nuyu rafetlu bu baax teewaay gi. asalaamaaleykum Alaaji Assane ñu ngi leen di fay di nuyu auditeurs RFM yi. di leen gërëm ci dalal bi ñu dalal. très bien monsieur Gueye dañuy faral di wax ne moyen bi gën a wóor ci transport ci àddina avion la mais ci wàllu transport routier yi ñu la dénk tali yi yoon yi ma ne su la wax ne wóoraange ngi ci de Sénégal bu sa mbokk yi tukki sax tànk eggul ba wala sa xel du dal. waaw ni nga ko waxee noonu la loolu moo ñuy jëmal ci wax ci wàllum accident yi ñëpp xam nañu accident li koy waral li ci bari ñetti facteur la. benn bi tali bi nu mu bindoo la bu ci tegu bi warwaay bu ciy daw bi muy oto bi beneen bi muy ki koy dawal wala ñi nekk ci kaw tali bi bu ci nekk rek am na benn mbir bu ñu ci mën a wax bu dee ci wàllu tali bi ay la yowoon nag ñëpp mën ci teg seen bët état bi def na effort yu rëy ci wàllu tali ba tax na sax suñu mbokku faaleen yeeg jawoon yeeg mboojeen yi dañuy faral naan tali kenn du ko lekk loolu mooy wane ni ay la yoon am na lu ci ne bu la waxee effort yi ñuy def ci 10 dernières années yi wala ci 7 ans yi ci wàllum infrastructure routière di nga xam ni wax dëgg yàlla facteur boobu ñu ngi koy maîtriser te facteur boobu daanaka 3% rek lay contribuer ci wàllum accident mortel yi boo xoolee firnde bi gën a rëy ci màggalu Tuubaa gi weesu dañ daan faral bu màggal jotee ñu mobiliser moyens yu bare ci wàllum sensibilisation ci wàllum jalonnement alkaati yi force défense sécurité yi en tout cas service état yëpp ak même association wala citoyens yi nga xam ni duñuy porter volontaire pour ñëw accompagner nit ñi pour kaarange yoon bi ñu daan malgré tout ça effort yooyu da nga daan gis ni buñ daan wàññi buñ daan lim ñi faatu ci wala ñu ñàkk seen bakkan ci xew-xew diine yu mag yooyu dina jéggi ñaar fukk ba jëm fanweer 2017 yaakaar naa ni 27 personnes ñoo ci ñàkkoon seen bakkan ñuy profité aussi antenne bi aussi di jaal ñëpp ñi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci wàllum accident si suñu tour si turu ministre Abdoulaye Daouda Diallo ministre des infrastructures des transporteurs et des enclavements waaye si turu njiitu réew mi aussi ndax da nga bëgg a wax ne ci wàllu statistiques yi kon ni ñu koy foogee naan accident yi recrudescence dafa amul parce que fan yi moom da ngay tiyaa même l'impression que lii xanaa du rek ay accident dafa am lu rax ay ñaan wala ay jinneeg leneen ñu baal ma ci waxin wi. waaw loolu dinaa si ñëw pour àggale ci mbirum Touba bi rek xam nga ren 2018 bi màggal gi c'est la première fois ñu génn màggal ñu ni am nañu 7 morts ci li nga daan comparé ay 27 morts 30 morts lañ daan am te lépp li ko waral bokk na ci Ila Touba bi nga xam ne ubbi nañ ko nga xam ni moo nekk alternative bu rëy loolu mooy wane ni boo investir si infrastructure routière bi rek mën na wàññi wàllum accident yooyu waaye ni nga ko waxee noonu la li ñu dal mooy te loolu ni nga koy sante yàlla mooy développement média yi mu doon li nga xam ni tey fu mbir xewee ci réew mi fu mënti doon téléphone portable yaa ngi fi média yaa ngi fi duñ koy relier tout de suite te xëy na at yu weesu yi amuñu woon développement boobu ba tax na da ngay jàpp ni sax bis mu nekk nit dee wala bis mu nekk nangam waaye booy comparer ñun suñu statistique des accidents nga comparer ak pays sous région yi parce que ci mois de novembre bi duñu demoon ci benn ndaje bi nga xam ni Afrique yëpp fa daje. ñu defoon ko sa Marrakech ñu waroon taxawal lu ñuy wooye observatoire donc de la sécurité routière muy seetu wàllum données xayma ci wàllum accident
bu réew bu nekk joxe sa parc automobile joxe sa nombre d'accidents ñun si la ñu suñu xel dal si ni wax dëgg yàlla bu fekkente ne ñun ñoo gënuñu néewle taux d'accident ci pays Afrique subsaharienne si Mali Côte d'Ivoire Bénin Burkina Faso boo déggee seen taux de décès par an par accident de la route même le Maroc da nga naan ñun de xëy na kenn ku faatu sax ëpp na wax dëgg yàlla waaye boo koy comparé ak ñi nga xam ni ñoom la ñu dëkkaaleeg ak seen parc automobile di nga xam ni wax dëgg yàlla ni ñu koy waxee xëy na demeewul noonu comparaison bi baax na mais quand même en interne suñu sécurité ñun bu nu sañoon bu munta ñàkkit mu néew lool accident yeeg bakkani ci ron ci loolu la ñu d'accord moo tax ñu jublu ci wàllum infrastructure yi waxoon naa ñetti facteur waxoon naa infrastructure léegi ma jëm ci wàllum oto bi oto bi ñaari mbir am benn bi mooy état parc bi nu mu bindoo tey noo ko mën saafara ñaar la soit nga ni damay indi centre contrôle technique bu bees moderne nga xam ni dina saytu parc bi nga xam ni màgget na mi ngi fi kooku benn politique la loolu moo indi woon tey ci Hann depuis 2013 ñu mettre en service benn centre contrôle technique moderne nga xam ni moom mooy saytu oto yi nga xam ni ñi ngi leen immatriculé Dakar yëpp te li ci neex foofu mooy que ni statistique accident yu ñu am yi moins de 0,5% des véhicules yi nga xam ni ñoom ñoo fréquenté centre contrôle technique de Dakar ñoom ñoo impliqué wu sur des accidents mortels kooku xibaar bu rëy la. ok loolu day tekki ni oto yi nga xam ni ñi ngi leen di saytu si centre contrôle technique de Dakar 99,99% yi bokkuñu si accident mortel yi. loolu la statistique yi wane. mooy wane ni centre yi kon baax na. autrement dit problème bi ci centre diwaan yeneen yi la. problème bi autrement dit centre yi si diwaan yeneen yi la parce que diwaan yeneen yi. contrôle visuel la. te xam nga contrôle visuel ak nit mati dem. ak lépp lu ci mënti aju ci wàllu nit rek nañ ko wax. loolu mën na tax ba mu indi ay mbir. il faudra corriger rapidement. donc Sénégal du Dakar. corriger nag mooy ñu def lawal centre contrôle technique yooyu. yàlla dogal na Sénégal du ñu tënk ci lu ñu woowee marché public. mooy wàllum transparence sur bien public yi. alors marché public moo ñu waraloon ñu lancé appel d'offre 2 fois ba 3 fois. pour joxe ki nga xam ni moo mën a nekk ak ñun partenaire pour def visite technique ci région yi. waaye yàlla dogal na booboog léegi dafay infructueux xëy na ni ñu corsé critères yi moo taxoon xëy na munul am mujj gu en tout cas bu ñu ci bëgg. léegi pare nañ dossier d'appel d'offre bi si fan yu néew nii incha allah d'ici 2 semaines maximum dinañ ko lancer pour vraiment jëm ci région yi. très bien monsieur le directeur ñu ngi wax ci wàllu cause accident yi. bokk nañ aussi mbiri permis yi. am na ñu ne permis dafa am ay njublang ci biir ñoo xamante ni sori nañ loolu ay dawalkat ñuy dem sax bay jëndi permis ndax gisoon nañ fii jamono benn télévision tugal def reportage fii ci Sénégal da ngay am kersa sax bu ñu lay wax le nombre de faux permis. loolu dëgg la. xam nga bu ñu waxee oto yi ba pare si permis lañ jëm. mooy nit ki comportement humain. te balaa nga naan comportement humain il faut nga xam nit ki li ko jox sañal. wala wareef mu war a dawal muy permis bi. boobu nañ ko saytu. permis bi nag bari na ay coow ju ci am. permis kenn du ko jënd. tey li ñu ci am firnde mooy ba ñu commencé projet numérisation mooy permis biométrique yi. ubbi site internet wax leen. ku bëgg a xam sa permis bi nga yore baax naam baaxul na nga dugal foofu say données di nga xam ndax sa permis baax na ak baaxul. site boobu tey mooy le site le plus visité te ñun depuis ñu commencé changer permis yi ba pare. ba léegi. li ñu gis si ni nit yi am ay faux permis nu mu bëree. te yaakaar naa administration transport du mën a joxe permis bu baax ba pare di la jox faux amul sens. man ñaata faux permis ngeen jàppagum. non luñ ci mën ñu ko xayma fu mu toll nii. damay ragal joxe xayma mënu leen ko wala bëggu leen ko joxe. damay ragal joxe xayma. mais bari na daal laa la mën a wax. te jubluwaay bi. mais ñooñu fuñ ko jëlee moo tax boo nee. ñooñu fuñ ko jëlee moom laa lay wax ni ñooñu fuñ ko jëlee. Dakar nag ay la yoon. ak suñu këyitu permis yi ak transport yi nu ñu bindoo. neex na toppandoo lool imprimé rek la c'est des imprimés. bés bu yàlla sàkk wala weer bu yàlla sàkk ngeen gis télévision nationale yi wala en tout cas médias yi wala presse bi di gis force de défense et sécurité yi ñuy wone ay réseau yuy defar faux documents yu ni démantelé
bu yàggul gis nañ ko Parcelles Assainies. benn gis nañ ko Colobane fële. beneen ñu gis ko fii ñaari tali. donc dafa këyit bi nu mu bindoo dafa neex toppandoo. ba tax na alkaati yi nga xam ne ñoom nekk ci. mais bu demee ba benn certain niveau quand même monsieur le directeur il faut reconnaître que y a problème. wala da nga bëgg a seetal say service rek. non seetalu ma samay service dama ni man samay service du joxe faux permis. bu fekkee am nañ possibilité joxe vrai permis. pourquoi ñu joxe faux. amul sens xam nga. donc ku amul possibilité joxe vrai mooy joxe faux. pour encaisser justement. non pour encaisser doo joxe faux da nga joxe vrai. comprendre nga pour nga encaisser. pourquoi doo joxe vrai pourquoi ngay joxe faux donc faux mënul jóge si ñun. vrai mën a jóge si ñun lenn mën nga ko wax. nga ni ni ngeen koy joxee est-ce que jaar na yoon. loolu lay wax ci loolu du faux permis. faux ak vrai bàkkul. maintenant li nga koy joxee ndax jaar na yoon. loolu en tout cas de li ma xam te ba mu fi nekk ak léegi. nit musul am permis fii au Sénégal te defaloo examen. nit musul am permis fii au Sénégal te jaaroo fii nga war a jaar. à ce niveau bu amul ay failles ci chaîne bi. moo ko faux permis yam ndax di nga yor permis te doo mën a dawal ba tey it faux dikkaat na rek. d'accord naa ci yow kooku moom. mënuma ci sor ndax ki yor permis boo xam ne yaa ma neex lañ ko joxe kooku moo yées sax ki jënd permis ndax rajaxe rek lay def. d'accord naa ak yow moo tax ma ni la depuis daal li ma xam. jot ko gis jot. te di ko saytu tous les jours nag. parce que nag xëy na loolu la ñuy fi tegee. mooy que depuis que ñu ne fi daal. gisuma benn yoon nit am permis te jaaroo fi nga war a jaarloo auto école nga ñëw. bëgguma feeñal sama gars yi na xam naa Ndakaaru bari na gars yi xam ne moom mais dañuy inscrire auto école ñun leen benn xaaj bi 10 000 yi da ma koy jox ma neexale ko voilà pour jëli permis bi. non xam nga yooyu. maanaam boobu mokkalul noonu gars yi da nga ñëw ci code bi ñu faussé. non xam nga yooyu. dafa doon yi nga xam ne ku nekk day wax sa axlaate yàlla rek. parce que nag ay fonctionnaires. yu assermenté. seen waat rek lañ leen mën a juger. dëgg la parce que ñoom ñëpp ñuy def nekk di def examen permis de conduire c'est des ingénieurs. ñu dem waat au tribunal comme man ni ma ko waatee. ñu dem waat au tribunal. donc ku si liggéey la nga xam ni defoo ko sa axlaate yàlla déjà bu la si jàppee. di nga am problème waaye yow it da nga lay suñu borom. képp ku lu waay def am ñu ngeen ciy jàpp wala yéen ay wàllu yu ngeen jàpp gu nu kenn nga foog. man de bi ma nekk ak fii léegi laa mën a wax parce que li wees sama ginnaaw xaw ma ci dara wax dëgg yàlla. li ma nekk ak fii léegi wax dëgg yàlla. acteurs yi fi nekk yëpp li ñu gis mooy liggéey bi mucc na ayib. ci wàllu woowu. te c'est l'occasion ñu gën a lancer waat appel parce que permis encore une fois am ko c'est pas une fin en soi. mooy maanaam du jeexital ci yow. dafa mel ni rek nga dem di defi bac. boo defee bac li xale yi naan laal nañ ma wala laaluñu ma nga jàng ñaari sujet nga bàyyi yeneen yi ñu laal la nga admis fekk na yeneen yi sax jàngloo ko. diplôme la rek. waaye c'est pas une fin en soi taxul nga mën a dawal. encore taxul nga mën dawal de. wuute gi ak examen sax ñu fàttali ko nit ñi mooy li ñu lay jox pour sa propre kaaraange la. merci nga bañ a fàtte ni sa bakkan mu ne en jeu. jërëjëf léegi bu la ko joxee ba pare nag code de la route dafa prévoir. les nouveaux conducteurs oto yi ñuy yore yi ñu def ci benn insigne A mooy que débutant la Sénégal sax débutant la ñuy bind. borom permis bees yi. oui pendant 1 an. ou 1 an et demi 2 ans code bi dafa wax ni da nga oto bi ngay dawal da nga ci war taf benn insigne bu mag A ñu xam ne yow débutant nga. est-ce que ñu ngi koy appliquer. gis naa man du lu bees loolu moo nekk ci code bi. boo demee en France boo demee partout loolu fa am. Sénégal ni ñu koy defee man dama gis ñu bind débutant wala débutante. au lieu que ñu def A ñu bind attention débutant wala débutante. encore qu'ils le font de façon délibérée. waaw donc loolu code bi lu mu wax benn lettre A nga war a def bu mag ñu tax ko ci oto bi ñu xam ne kii débutant la. donc ça veut dire que code bi prévoir na débutant. beneen bi El Hadj Assane. la nit yi xamul. statistique d'accident yi. yu ñu jot yi ñii nga xam ne ñoom ñooy def accident le plus c'est les expérimentés. parce que kóolute da nga ni da nga wóolu sa bopp. duñu moytu. maa dàq dawal kii sama kanam. ak statistiques yi ñu am yëpp. gisuñu ñu si benn permis ba nga xam ne mooy 2 ans la nga def accident mortel amul. police nga may dégg gendarme nga may dégg sapeur ñu ngi may dégg. permis yi ñu am yëpp jël statistiques yi parce que ñun bu accident amee en dehors PV d'accident bi ñun dañuy jël éléments yi. xool permis bi kañ lañ ko joxe kan moo ko joxe. dëgg la. xool oto bi kan moo ko jox visite technique ndax am na licence ndax am na xool élément yëpp loolu day bokk suñu rapport. accident bi fan la amee circonstances yi nan la demee tali bi mu amee ndax nuñ ko aménagé baax na. ndax baaxul yooyu yëpp duñ koy def loolu moo ñuy permettre ñun ñu mën def analyse. ok léegi bu ñu defee analyse boobu
accident mortel yi ñi koy créer yëpp wala ñi koy causer ñëpp c'est les expérimentés. Que ce soit chauffeur professionnel que ce soit que mu doon chauffeur particulier donc ñi jox permis bees seetlu si yow bi ngay am permis at bi ngay dawal yëpp da nga ragal doo sax génn Dakar di nga moytu waay non doo génn Dakar doo def longue distance donc du yow yaa def accident maintenant mën nga def nag ay accrochage comme ni ñu koy defee si biir Dakar ak yooyu dina am waaye donc man problème bi nekkul foofu problème fu mu nekk mooy dëgg la jikko yi ci indiscipline la indiscipline et auto-école yi am na ñu ne léeg-léeg aussi ci càncin wi est-ce qu'il y a assez de rigueur par rapport à l'ouverture de ces auto-écoles est-ce qu'il y a des inspections xool ba xam ñii di jàngale war nañoo sax jàngale xam nga code bi dafa réglementer ouverture auto-école dañuy wax ni balaa ngay ubbi auto-école dafa am fi nga war a jaar règlement bi kay du problème sëñ Gueye maa ngi ñëw maa ngi ñëw Sénégal moom même ci jaay le commerce noonu la demee maa ngi ciy ñëw da nga war a am moniteur agréé déjà te ministre transport moo lay agréé moo lay jox carte moniteur ministre moo koy signé agréé la ni la yow mën nga jàngale maanaam alors tant que amuloo dans ton dossier un moniteur agréé te benn moniteur agréé boobu mënul ubbi yeneen auto-école donc mënoo ubbi auto-école lu ñuy seetlu nag benn ndaw su dafa ñëw keroog sama bureau ni ma monsieur Gueye man de dama ubbi auto-école man que an sa agrément ko la jox agrément parce que man suspendre naa agrément yi depuis 1 an et demi parce que 2 ans ni kenn joxu fi agrément pour ubbi auto-école parce que c'est pour assainir justement li ngay wax noonu la pour assainir mu ne ma non maa ngi ni sama registre de commerce bind nañ ci auto-école man que soxna si yow sa registre de commerce da nga déclarer ni activité bi rek ngay def ko na def waaye pour nga def ko dafa am charte yi ngay jaar kon yow ma auto-école man que yow ubbi nga depuis kañ mu ne ma depuis 6 mois maa ngi fi ville man ko téye dans toute légalité man ko waa léegi est-ce que yaa ngi am ay élèves ak yooyu mu ne waaw maa ngi am ay élèves ñu ngi leen di jàngal man ko waaw ñu ngi leen di jàngal parce que xam naa li may wax bu baax man ko est-ce que ñooñu nan ngay def pour ñu dem examen ñu ngi leen di programmer examen mun ma ñooñu su ma ñëwee service ba chef division permis du nangu ma programmer parce que man aw ma auto-école bu nee na aw ma auto-école man ko waaye amuloo auto-école léegi man ko léegi nooy def mu ne ma léegi nu may def mooy damay jël sa candidat yooyu verser leen ci benn auto-école mu programmer leen est-ce que ñooñu jàll donc ajjuma bi ma defee réunion ak l'amicale des auto-écoles man leen gaañ yi yéen ngi wax assainissement mais assainissement si ñun ñëpp lay dooree ci yéen seen biir boo leen nangoo boot ay ñi nga xam ne auto-école clandestine lañ yore nga nangoo leen boot di jël seen candidat den yóbbu présenter à l'examen te man mii dossier yi nga ma présenté nga doon auto-école bu conforme boo ma présenté dossier ay élèves dañ leen di examiner c'est normal kon yéen seen biir yéen war a xeex loolu man nag je suis en train de faire un travail avec la police en ce moment dafa yombul mais mooy recenser inspection yi war quand même inspection yi dëgg am aussi loolu duñ ko mën mooy inspection yi may wax yi mooy yi ngay wax rek instant bi on est en train de faire un travail avec la police recenser jox nañ ma la liste des autres écoles yi nga xam ni ñi ngi fii ci Dakar ubbi def auto-école te amuñu benn agrément là le travail va commencer cette semaine pour ñu tëj ces autres écoles là déjà et ñi nga xam ne ñoo ubbi auto-école yooyu li yoon wax ci ñoom ñu takk seen kaw loolu travail bu ñu def la pour assainir loolu problème bu rëy la est-ce que nit ki bëgg a dawal am na obligation jaar ci auto-école avant wala mën ngaa jànge fee ngay raxasee dawal auto rek jékki-jékki rek dem passer permis waaw loolu tam du problème loolu code bi daf ko prévoir xam nga tey dafa mel ni rek nga ni ma man mi est-ce que mën naa def candidature libre c'est la même chose c'est un examen c'est la même chose l'essentiel ñi lay testé ñi lay defee examen nañ ko teg ci yoon bi rek na rigoureux moo tax ci biir wàll woowu ñu ngi éviter sax le contact humain en ce moment sur l'examen du code on est en train de travailler pour mettre en place benn application audiovisuelle parce que modernité lañu nekk nii application audiovisuelle yow Alaaji Assane tey boo ñëwee ni da nga bëgg a jàll permis pour nga def code bi machine bi si boppam moo lay examiner nga ñëw yaay tànn kàllaama bu la neex nga ni ci man ci olof laa bëgg wala arabe wala français wala anglais wala wala joola wala pulaar nga bës ñu la bësal bouton bu xonk bu fekkee wolof la machine bi commencé wax ak yow wolof won la ay nataal
ni la ah lii de sele ba yoon la oto nga ne la ba ngi ñëw ban ma war a jàll ban ma am priorité ngay def noonu ba un certain nombre de questions muy 40 ou 50 questions boo paree machine di la wax ah sëñ Assane yow de macha allah jàll nga wala ah sëñ Assane dama nga jàngiwaat danañ dàq ñu bari foofu lañ toll monsieur le directeur la réalité au Sénégal mooy ñu bari ci tali bi la ñuy gën a jàngee justement loolu mooy beneen bi mooy réforme bu ñu nekk di jël nii mooy ñu def passage obligatoire à l'auto-école maintenant boobaa nag day fekk ñu assainir ba pare auto-école yi parce que mënoo ni ñëpp nañ jaare auto-école ba pare mu pratique yi di am jàngoro ne foofu waaw parce que loolu laa doon bëgg a wax ci samay xalaat loo doonul ndongoom doo doon sëriñam waaw candidat libre baax na loolu waaye am na nag ay ruqaan yoo xam ni dañ la koy jàngal à l'école fi nga war a doubler mu doubler ba pare noo war a duggaatee loolu boo ko jàngul lu may rek di raxas ci mbedd mi ñu baal ma de ñoom ñi ko nekkee mais du yomb de il faut nga am les rouages du yomb xam nga bu njëkk ça vraiment il faut les rendre hommage mooy transporteurs yu njëkk yi ñu nekkoon si gare routière ya bu ñu daan jàngal seen ay apprentis duñ daan def lu ñu daan tuddee code science dañ daan caxante seen biir code science lañ ko tuddee ñoom daan caxante seen biir donc dañ daan xam ay li nga xam ni moom la code bi wax sax même au delà sax dañ ko daan xam tiré de leur expérience tiré même si code bi dañ ko daan xam di ko caxante seen biir balaa ngay dem def examen dañ ko daan def maintenant est-ce que loolu ñu ngi koy continuer def si gaaru ceet yeeg yooyu ba léegi loolu maa ngi ci waat si kam na jot loolu maa ngi ci waat acteurs yi pour wane ni donc dawal du la nga xam ni da ngay tëb mën ko dëgg la ça s'acquiert avec l'expérience boo déggee en France par exemple bu ñu tegee permis à point en France ou bien dans les autres pays dafa am permis bi ñu wooyee permis probatoire mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo am permis 1 à 2 ans ñooñu dañuy wàññi dañu leen ni ñooñu am permis probatoire par exemple 6 points lañ leen may ñi nga xam ne nag du ñu am permis définitif mooy ñi nga xam ne seen permis âgé na de plus de 2 ans ñooñu duñu am permis définitif ñooñu 12 points la leen di jox ñooñu dañu jàpp ne am nañu expérience donc loolu mooy wane ni am permis tey taxul nga mën dawal il faut ñi xam ko du ni waa ji am na permis rek mën a dawal déedéet war na am permis c'est un diplôme war na ko am maintenant dawal bi nag c'est avec le temps c'est avec l'expérience et avec la maîtrise ak nga respecter code bi lu mu wax la pratique nga am ko parce que loo pratiqué wu rek doo ko moo fàttali mbokk yi seen émission yoon wi ngeen di déglu ak RFM ñu ànd ak monsieur le directeur des transports routiers monsieur Cheikh Oumar Gueye sëñ Gueye souvent dañ naan accident yi chauffeur si ci lañu naam sax dëgg la mais ñoom it ci longue distance yi léeg-léeg ñu ne waroo dawal yenn distance yi ci amuloo foo wàcc tàllal say tànk naanaat tuuti café yeew wala boog bu gëmmentoo nga tëdd fanaan ba ëllëg sa nga déparaat mais fi Sénégal amul xeetu parking yooyu waaw dëgg la boo tax samedi bi incha allah rabbi am na rajo bu mag bi nga xam ni ñi ngi koy def ak waa suñu mbokk waa COSEG yi pour xool nu ñuy mettre en œuvre aménagement donc des aires de repos surtout sur les corridors des transports de marchandises surtout sur les grands corridors comme Dakar Bamako ñu def ay aires de repos vraiment comme nu ñu koy gisee ci yeneen réew yi loolu solution la te ñi ngi ci waaye beneen bi Alaaji Assane toujours dafay delluwaat ci wàllum comportement boo demee di jàngi code wala di defee examen wala di jàngi dawal noonu la foo dawalee 1h30 2h war nga lu mu dee noppalu 10 minutes tàllal say tànk pour que circulation bi kii nga concentration bi nga nekkee woon sax mu dañ nga relax nga mën a reprendre mais fii réalité bi nag mooy transporteur yi léeg-léeg dañuy sas chauffeur si mbiram versement yeeg yooyu xam nga nag réew yi du benn de toog naan en France fii dafa am urgence dépense wutaluma lay ñi koy def mais réalité bu amee da ngay xool nooy rey métit bi ci reen bi waaw rey métit bi mooy responsabilité individuelle chauffeur bi loolu la sas nga xam ni yow sa bakkan mi ngi en jeu dëgg la nga yëpp ay bakkan Alaaji Assane mu toog fële si saalam sas ma dinaa xam man li may defee lan la njëriñ loo fekkee donc loolu dafay delluwaat ci mbirum nit rek en général donc ce matin maa ngi lay déglu ci wàllum insécurité yeeg yooyu lépp dafay delluwaat ci wàllum nit ci wàllum nit ak matuwaay yu mu war jël boppam avant tout parce que nit dafa war sécuriser boppam d'avant tout balaa ngay collectivité di la sécuriser loolu dafa am solo aussi c'est important police xam naa nekkuñu fi ñoom mënoo leen tontul mais quand même c'est un cas
ci wàllu sanction yi am nañu wax ne aussi guerre bi ni ñuy waxee guerre dugg na ci permis yeeg joxinu visite technique yi. léeg-léeg oto romb la wax dëgg yàlla da nga ne xaaral ma dem wëri monsieur le ministre des transports ak monsieur Omar Gueye parce que oto bi fu mu jaar ba am visite technique mais alkaati itam léeg-léeg ñu ne gars yi daal di def ak ñoom nen ni bon du ñëpp nag naka la ñuy def ba reconnaître toutes ces failles là toog def ko póotam biir comme ni mu amee guerre googu journaliste yu sant Seck wala Diaw ni mu amee ci yeneen corps yi ñu jëm ko dindi. waaw d'abord ci visite technique bi d'abord. visite technique li ñuy fàttali mooy. visite technique c'est annuel pour certains véhicules yenn yi c'est biannuel chaque 6 mois mooy les véhicules de transport de personnes ak transport de marchandises. tey booy jàllale sa oto visite technique da nga ko saytu bu pare ñëw indi waaye boo xasee ba am visite technique. da ngay bàyyeeku man ak sama morom a ci yem. da nga gis oto. mu am visite technique. ba muy wuti visite technique lépp am na ko. lépp lay matal. am na ñuy àbb de. am na ñuy àbb te loolu mënoo si daal nit ku dem àbb bagaasam ñëw te jox la. Ablaye Diop ak Diallo noonu la ñuy def xam loolu dañuy àbb train kii ya. xam nga xati extincteur. xam nga loolu matadi foofu la fa la yem. li nga xam ne da nga ko war a am pour sa kaaraange nga dem àbbi ko. loolu gis nañ ko fii moo fi am. mais yow mi koy def yow mi koy saytu. mënoo xam ni kii dafa àbb ak abul. dëgg la. yabu ma la yab bi nga xam ni nga indi sa matériel man la da nga ko àbb. bu loolu beneen bi mooy du oto boo gis rek muy daw am na visite technique déedéet. du oto boo gis muy daw rek am na visite technique. maanaam da nga gis oto muy daw. kenn contrôlé wu ko. nit ñi naan oto baa ngi ni daw de pourtant jaar na fii. parce que contrôle ay échantillon la. lu ñuy naan sondage la. munoo oto bu la romb rek nga contrôlé ko. ñooñu lañ njort ne lañ njort. da ngay njort danoo def nuyoog murit jàll. waa de non xam nga yooyu aussi considération yooyu dafa xaw doy waar. dafa xaw doy waar ba. te wax dëgg yàlla que ce soit agent assermenté yi que ce soit les forces de sécurité. da ngay rafet njort rek dañoo rëcc ci contrôle. man loolu laay jàpp. loolu rek laay jàpp dañoo rëcc ci contrôle bi. parce que ku waat. ak waat nu mu fooree ci yàlla. yaakaar naa ni kenn ñeme yàlla noonu. ba di def yenn yi bu loolu mooy beneen bi mooy El Hadj Assane. keroog dinaa wax naa ko benn honorable député. ndeysaan dafa am benn oto camion la am mu ñëw waroon jàll visite technique fii à Dakar. mu jàll ak centre Dakar. ma toog benn jour mu woo ma ni ma directeur man daal dama bëggoon nga dimbali ma man kaa lu xew mun ma man daal sama oto bii mooy fukkeel bi yoon ñu koy téye su ma ñëwee ñu daxaat ko. sonn naa bon ma woote centre ba laaj numéro oto boobu ban oto la. ak nan la demee. ñun ma non oto bi berlier la oto bi daanaka am na lu mat 35 ans. berlier am na 35 ans. oto bi ma ne ko waa ji nee na dàq ngeen ko 10 fois qu'est-ce que ça veut dire. man ma oui dañ koy dàq chaque fois bu ñëwee parce que système freinage am baaxul léegi baaxul c'est-à-dire que après député boobu lu ma wax ni ma. man ne su ma demee assemblée nationale. ku fi waxati dañuy jënd visite technique dinaa dal sa kaw. parce que li ma dal. xam naa ni. mënu ma fukk ubbeekul mu ni man. lu muy obligé mooy. gaare oto ba parce que. mënul am visite technique. dëgg la foofu la ñu toll mu ne ma car rapide yi pourtant ñu ngi am visite technique ak nangam. car rapide boo fa gis. mu ñëw centre ba. au moins ñëw nga 10 fois ou 5 fois. doo ko am visite parce que visite technique bi bu ñu fàttali ni au départ sa jëlbeen ma laa wax. ñetti points lañ doon contrôler yu gën a sensible. moo doon la direction les pneus ak la comment dirais-je les lumières. ak frein système freinage bi yooyu am yëppoon solo. pour que nit ñi adresse projet bi. léegi bu ñu demee ba weesu loolu du ñu jël nag maintenant les 9 comment dirais-je les 9 blocs d'organes yi nga xam ne moom la ñuy contrôler si oto. yëpp la ñuy contrôler fu mu toll nii moo tax gars yi centre bi dafa diis dafa dëgër nangam ak nangam. foofu la ñu toll donc visite technique boobu ñu ngi koy def ni mu waree li ci war kay mooy ñu baral jéego yi. pour lawal centre yooyu ci région yëpp. ci région yi quant à nag wàllum guerre yooyu. ku si nekk da ngay xool sa axulaay taala rek. parce que man mënu ma accuser nit. ci lu ma gisul wax dëgg yàlla. moo tax du ma dugg ci détail boobu wax dëgg yàlla. te dama jàppee ni ñëpp rek comme sama bopp laa ko jàppee. fasuma yéene def li nga xam ni. bu ëllëgee ku ko dégg ma am ci yeddaange. surtout sama njaboot. te ñu ñëpp am nañ njaboot te surtout. fi ma bawoo doon jullit
jomb naa yenn yi. dëgg la voilà dëgg la wax tëj nga wax gi ci niveau aqulaayi taala la. parce que nit waat na ba tàyyi lépp la xaalis dem ak moom ne la ne mër ca kat ca sëriñ ba mu gën a fonk lay waat. wala ci waaw moo taxet mu doy waar. monsieur le directeur permis biométrique yeeg carte grise ñu ngi koy numériser moderniser et tout am na solo dëppoo ak jamono mais bu wàññiwul accident yi wàññiwul jéey yi amélioré wul dem ak dikk bi kon nag investissement bi moom dañ naan rek yàqu na milliards yi ci dem bari na. d'abord milliards demagu ci. parce que projet boobu projet bi nga xam ni wax dëgg yàlla ni nga ko tëggee dafa mucc ayib. dañuy def lu ñuy wooyee concession intégrale. bi maanaa privé bi surtout bu ñu defee appel d'offre international ba pare. privé boobu nangu ñëw accompagner ñu moom mooy indi investissement am yëpp. bitim réew ati xam naa ñun desul dara pare. non bitim réew lëkkaloog non bitim réew lëkkaloog ay nationaux parce que. benn groupement la bi nga xam ni FES technologie kii Gemalto. nga xam ne France la bawoo. FES technologie bawoo Afrique du Sud. ak Sopretec bawoo fii Sénégal ñoom ñoo lëkkaloo def groupement gagné marché boobu. boo ñëwee tey si projet bi benn tubaab rek nga fay fekk benn nit ko xonk fa nekk li yëpp doomu Sénégal lañ ñoo nekk si projet bi. donc jeexalital bi yëpp fii la. ñoom ñoo ñëw ak seen ay milliards investir lu toll si 9 milliards. ok pour vraiment moderniser lu ñuy wooyee titre transport yëpp. moderniser nag dafa bokk ci wàllum sécurité tey permis yi xaw ma yow jot nga fa ñëwam déet. ñu bari jot nañu ñëw gis nañu niveau de sécurité bu permis yi am. on a une biométrie à 10 doigts li nga xam ni tey sécurité bi nga xam ne suñuy passeport am na ko suñuy carte d'identité CEDEAO yi am ko. suñu sécurité permis su ko ëppulee bële ëpp ko. ok te on a la dernière technologie au monde. tey waa France commencé nañu toppandoo pour la première fois Sénégal ci wàll woowu commencé nañ ko depuis le mois d'octobre. am na solo ci wàll woowu. donc pour wane ni modernité boobu am na solo. ndax am na jeexital ci wàllum accident yi am nañ ci njort. njort gi lu ko indi mooy l'année dernière mooy année 2017. ñi ngi woon ci 727 morts. année 2018 bii statistiques yi nga xam ni saytu nañ ko parce que nag weer bu jot gouverneurs yi. région Sénégal yëpp gouverneurs yi. da ngay dajale police gendarmerie sapeur pompier ñu jox la statistique accident yu am ci biir région bi nga envoyé ko ministère transport. bu ñu defee compilation bi fu ñu toll nii au 31 décembre 2018 ñi ngi am 607 morts comparé à 727 en 2017. donc am na 120 morts de moins que l'année dernière. kon loolu jàpp nañu parce que permis ñu ngi ko commencé au mois de. peut-être renforcer taxawaay gi rek parce que 600. renforcer bari na 600 bari na waaye di nga gis ni. effort yi nga xam ni. moom la laaj. ñëpp ci war sumb. pour xeex boobu ñëpp ñu mën ko atteindre. zéro accident mënut a am. mais accident mortel mën nañ ko éviter. dëgg la mën nañ ko éviter. ci kaw accident moom duñ dédouaner kenn. parce que Sénégal dañoo tàmm boo leen nii rek ñu ne gouvernement bi état bi président dama leen di wax dédouanement moom mënut a am ci loo xam ni. mbiram citoyenneté la. c'est ça ku ne da nga war a teg sa xeer ci bâtiment bi pour boo bëggee mu taxaw. c'est ça kooku duñu dédouaner kenn nii les chauffeurs. clients yi nangu sax yenn dawalin yi nga dugg ci oto chauffeur bi am nu mu doxale ngeen génn dénoncer wala di jébbaane et cetera. nit ñi dañuy nangu mbir ba yàlla ñëw. wàllu yeesal yi nag les innovations quand même. war ngeen ci boole defe naa de xanaa les acteurs aussi parce que aussi nit ki boo ko boolewul ci yeesal les acteurs je pense aux transporteurs aux chauffeurs et cetera ñi nga xamante ni war nañ ci bokk ci concertation lu ko mooy on va encore vers des grèves rek suba góor a xuma déclarer plan de guerre am contre vous beneen yoon ñu dégg xaw ma ñeneen ñi xaw ma nu tudd sax. ak Alassane Ndoye et cetera et cetera. waaw ma nuyu leen ci au passage Alassane Gora ñoom ñëpp acteurs yi ñu ngi leen di nuyu. wax dëgg yàlla de ñun de bu ñu fi nekk ak léegi. moo ci ñu seqi jéego. te acteurs yi tooguñu. projet bii tey boo gisee ni barewul coow. doo ma ne amul coow. soo gisee ni barewul coow mooy que ni wax dëgg yàlla def nañu large concertation. man mi sama bopp en 2016 déjà décembre 2016 def naa tournée régionale. seq ak gouverneurs yi en CRD. 2 fois seq ak gouverneur en CRD. ñu convoqué acteurs yi transport yi nekk si région yëpp
ñu waxtaane projet yi yaakaar naa ni gouverneur yi jël mën nañ jël en témoin la presse nationale et mën nañ ko jël en témoin aussi donc acteurs yi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di impliqué si li nga xam ne lépp la nga xam ñu ngi koy def ñu ngi leen di impliqué te yaakaar naa ni loolu la ñu ministre sant président it loolu la ñu sant te loolu la ñu nekk di def te man it loolu laa gëm parce que war gaal ak yëgoo nit ki boo koy defal dara te yëgu ko dafa mel ni yaa ngi koy yàqal mën nga dem sax ba yàqal ko et puis sax ngir mu gën koo def moomee la waaw appropriation loolu vraiment ba ma nett la benn anecdote bu ndaw rek góor a fan yële wala ba ñuy door permis yi dafa taxawoon naan man d'accord ma permis gaa ñi dañuy naax permis à point la ñu bëgg a indi nangam affaire yooyu ñu commencé def opération pilote bi commencé permis yi fii ci Lat Dior ba ñu commencé ba mu am si une semaine góor a ñëw ma fekk ko fa si bureau ba muy wut permis man ko mais góor a na nga def man ko góor a looy def fii tey mu ne directeur damay changer sama permis man ko góor a ak li nga fi wax yëpp mënu ma déedéet xanaa dégluwoo ma démb man ko non déglu man dama ni man maa taxawoon wax ni permis yi gaañ dañuy nax ak baaxul waaye dem naa ba si biir xam naa ni baax na dañoo juum baax na bu altine dinaa dem wuti maa ngi digal samay njaboot ñu dem wuti ko ma ne que loolu grandeur la parce que wax dëgg yàlla nekk ci benn mbir nga ba nga gis ni boobu foofu du yoon bi nga delluwaat ak nangu ko vraiment c'est grand donc pour wan leen rek ni la lu baax ñëpp ko bëgg dëgg la ñit ñaa ngi doon xalaat naan woy 10 000 francs yi gars yi di fay ak nangam dañuy wut xaalis mais bu ñit ñi demee ba gis ni yow ni la jëlee en charge sur le plan sécurité nañ jëlee say biométrie ak carte bu la jox bi da nga xam ne vraiment sa groupe sang beeg tout ça ñëpp xam ne wax dëgg yàlla nag tukki nga ne ko ana sa carte d'identité ñaanal ma jàmm donc ay la yëwan nag donc Sénégalais yi bu ñu sous-estimer leur capacité à aller vers le changement te on a tendance à les sous-estimer kon nag vraiment ñu ngi leen di impliqué te di gën a ñaaxaat nit yi ñi nga xam ne changé gu ñu woon seen permis de conduire aussi ñu ñëw changé ko parce que là on a plus d'1 million de permis à changer. fu ñu toll nii 150 000 permis dong lañ changé ko. sama maas gi ma avoué rek benn yoon parce que bi nga wax permis ba léegi maa ngi waaf waaye xam naa ne ci ñëwagul laa waaw RFM nag presque 80% yëpp ñëw nañu. très bien wax dëgg yàlla gars yi dañ maa yoxosu yëgal ñoom ñëpp de ñoom Babacar ak ñoom ñëpp ñëw nañu. ñoom Babacar yëpp ñëw nañu voilà ñoo gars yi ñëw nañu wax dëgg yàlla. waroon nañoo xool nag ndax moom Mohamed Ndiaye ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla. waroon nga xool ndax ñoom Babacar ak Mohamed seen permis am nañ ci amin yi war ma fàttali mbokk yi ni monsieur le directeur des transports routiers Cheikh Omar Gueye la ñu àndal seen émission yoon ak RFM monsieur le directeur ci wàllu modernisation aussi war nañu egg ba ci réew mel ni France xam nga nag nit ñi ñu baal ma ci yenn chauffeurs yi du ñëpp a nekk nag ay murit sadiq taalibe cheikh da ci am ñoom dañuy tox yàmbaa gi ba yàlla jàmmal leen am ñoo xam dañuy fóon ba mais ñooñu tamit danger la ñu yàpp ay nit naka la ñuy def ba comme na muy amee ci France ak feneen ñu leen di defal ay test bu Ablaye Diop rombee nga xool xam ni kii kat am na lu mu galax ndi ko nga nangu permis ba waaw foofu la mbir bi neexee parce que projet bii nga xam ne moom la ñu nekk nii dafa ëmb lépp projet bi dañuy ci dëxënaale matériel boobu pour jox police gendarmerie ak agent yi bon on va dire les forces de défense et de sécurité jox leen ko matériel bi mi ngi fii Dakar ñi ngi waajal daje ak parce que daje woon nañu ak au commandement de la gendarmerie toute la gendarmerie def réunion ak ñoom sur le projet surtout présenter les matériels bi def nañu naka noonu ak waa police def nañu ko ak sapeur yi léegi fu ñu toll nii jël matériel bi jébal leen ko def formation bi commencé mos des waaye am nañu ay éthylomètre am nañu ay éthylotest loolu yëpp am nañ ko ba tey tax na tey bu la jàppee njort ni yow da nga jël ñool la du lay jox mbir butéel bi boo ëffee rek dina def test dina def positif wala négatif bu positifee ñu xam ne yow jël nga ñool la léegi nag li tax parce que am na benn documentaire bu may seetaan barki démb maa ngi reetaan ma ne ñun de fi la ñu nekk ñu ngi si foofu li tax ñu lay jàpp parce que code bi nag am na prévoir na benn gramme ba nga xam ne boo ko amee si sa deret bu fekkee ni jàpp nañ la loolu amul benn amende bu ñu lay teg waaye bu weesoo 4 grammes rek daanaka dugg nga ci wàll woowu xam nga li may ree mooy réalité socio-culturelle du benn xam nga France sax le vin la bière et tout dañ koy indi ci table ji teg Sénégal muskalaf def erreur dawal nga ne ko kaay mu defal la test alcool waaw loolu dafay am nag justement loolu bu la njortee rek force de défense sécurité dañuy jël étude test bi ëff loolu boo ëffee bu positifee rek ñu wàccee la très bien
bu fekkente ni njort nañ ni vraiment da nga mandi lool ñu yóbbu la brigade ba brigade am na lu ñuy woowee éthylomètre si la ñuy testé nag ñaata gramme moo nekk si sa deret bu boobaa nag si la amende bi dal sa kaw ak lu ci war lépp parce que loolu c'est puni c'est puni par le code donc pour wax ni loolu yëpp tey même radar yi doon wax yi tey jënd nañu radar c'est projet bi dafa jënd yëpp concessionnaire bi la ñu waxoon ni que ñun lii lañ bëgg da ñuy wutal ay radar da ñuy wutal ay éthylotest ay éthylomètre même tablette yi nga xam ni tey moom la force de défense sécurité di contrôler permis yeeg carte grise yi tablette yooyu da nga jël carte grise bi teg si kaw tablette bi mu lire information yi tablette yooyu am nañu plus de 1000 tablettes yi nga xam ne tey ñu ngi koy jox police ak gendarmerie pour ñu def le contrôle routier ci wàllu woowu donc tey boo defee infraction tablette yooyu am na toutes les infractions possibles listées ci code bi am na ci déjà dans ces tablettes yi boo defee tey nga dawal takko ceinture mu daw sans port de ceinture de sécurité bu tapé foofu rek am na benn imprimante bul tuf moo station service sax am nañ kook yooyu imprimante bu ndaw bu mu tollu portable bu bësee foofu rek reçu bi day génn loolu sa contravention ñu jox la rek nga dem mu bañ am benn masla loolu moo fi am fu ñu toll il faut que tous les acteurs jouent le jeu loolu il faut qu'ils jouent le jeu nag loolu bu ñu ci jëmee nag ñi naan non dañuy sonal fii ak nag xam ne wax dëgg yàlla xam nga donc loolu Alaaji Assane àgg nañ ci matériel baa ngi fi lépp am nañ ko donc mettre ko en œuvre la ñuy def nii te yaakaar naa les semaines à venir là incha allah daañu commencer la mise en œuvre parce que gis ngeen barki démb ma lancé phase pilote pour carte grise yi ni ñuy def permis yi noonu la ñuy def carte grise yi foofu nag coow lu rëy dina am foofu Alaaji Assane ndax lan damay jënd sama oto man Cheikh Omar Gueye Alaaji Assane moomu jaay oto bi du ma dem mité ko damay continuer di dawal ak carte grise Alaaji Assane yàlla dogal Alaaji Assane tukki na wala yenn yéex génn na àdduna yenn yéex nga war a ñëw nag décider pour def mutation sa oto mutation transfert de propriété la tant que boroomam ñëwul taxaw ni man mi Alaaji Assane maa jaay Cheikh Omar Gueye oto bii devant la police la devant acte de vente bi même acte de vente bi on doit le faire à la police centrale devant le policier daf lay exiger la présence physique du vendeur et de l'acheteur bon oui nga signé ni man maa ko jaay mu kii cacheté la parce que am na ay formulaire di nekk police centrale ñu cacheté la ni yow yaa jaay oto bi bi nga jaayee oto bi nag nga def nga jël sa kayit nag pour dem defi mutation léegi nag nit kooku su teewul nga ñëw bëgg a ñëw mutel la kenn du lu mutel sa oto problème day fay am wala nit ko génn àdduna tant que famille am ñi nga xam ne ñoom ñooy héritiers yi lu héritier yi indaale est-ce que procuration daa am daa xamoon kañ lay dee certificat d'hérédité non nit ki di décédé laa wax nit ki décédé jaayal la otoom te décédé na ok te turam waa famille bi turam moo nekk si carte grise ba ñun dañuy jàpp ni toujours moom moo ko moom famille bi ak moom ok te donc il faut que héritiers yi defal la kayit yi ni la ñoom ñoo la seen papa la jaay oto ba kon de bu yóbboo gars yi gaaw jaay seen oto yi ne ci parking yi balaa looloo yegg si non ñu nekk si parking yi c'est pas un problème parce que mité guñu yu bees la mité guñu ñi nga xam ni sama maas gi man amoon naa ci man mii sama bopp damay wax jëndoon naa oto nit jaay ma ko mité wu ma ko ba ma jaayaat ko man ok te noonu lay def da nga ma koy jaayaat kii jaayaat ko ba nga xam ni ñun bu ñu koy mité dañ lay laaj forcément la carte nationale d'identité ak la présence du premier vendeur parce que moom moo nekk ci carte grise bi moom moo nekk ci base bi donc loolu dina am problème te bu ñuy remplacer duñ lay laaj carte d'identité yooyu duñ la koy laaj pour ñuy remplacer la sa carte grise donc bu amul carte grise mooy demal def ko mooy defal pièce détachée donc problème dina am foofu moo tax nit ñi ñu ngi leen di ñaax ñi nga xam ne jënd nañu oto nga xam ne amoon na numéro national ba pare nañu dem ñu mité ko c'est seen tour bu dee ñoom ñoo ko moom te it ki lay jaay nga xam ni ndax moo lay jaayam te moo gën a ndax moo lay jaay parce que nit dina jaay nit gis nañ fi nit sàcc carte d'identité nit Alaaji Assane am nga sa oto ma sàcc sa carte d'identité ñëw dem jaay sa oto sàcc sa carte grise jaay sa oto est-ce que wala nit sax borom oto ñëw na parce que bi ma ñëwee mooy premier cas bu ma njëkk a réglé ñetti nit ñoo ñëw sama bureau nit dañu bëgg ma àtte leen diw ni man maa am sama oto sama carte grise sama maanaam oto 1947 sama oto la diw ni sama oto la diw ni sama oto la ñu ne waa yow mii diw foo jëlee oto te ba ñu xoolee ci base ba xam nañ diw bi A bi moo nekk ca base ba A bi B bi ni man A moo ma jaay sama oto A ni ko man jaayuma la sa oto parce que sama oto man mu ngi sama buntu kër sama carte grise ñu ko sàccoon
ok. mënu ma déedéet kenn sàcc ko yow yaa jël sa carte grise nga jaay ma ko man ma dem wuti oto ba nga xam ni amul carte grise loolu moo tax ñuy vérifier sas yi. sas yi waaw. loolu moo tax ñuy vérifier mooy oto ba nga xam ne amul carte grise. mooy goana yu ñuy woowee goana. ma dem wuti foofu wala wuti ay pièces détachées monter benn oto ñëw jëm ko wutal carte grise. te carte grise boobu ngay wutal da nga dem ci ay réseau ñu defal la fausse carte grise. parce que 3 carte grise yooyu. mais machine yi fi ne léegi moom da koy détecté. génne oui rapidement lu leer nañ kay. moo tax kuy jëndal lu wóor. lu wóor léegi ba ñu demee ba ma dugal ci police biir man leen non yéen ñëpp conk laa leen jëmee ñu dem gendarmerie. ki ni woon moom oto baa ngi buntu këram waat ni oto baa ngi buntu këram effectivement oto baa ngi buntu këram. waaye moom moo jaay carte grise am ba pare taxaw ni dañu sàcc carte grise ba. kon mooy njublang bi. oui. kër yi tamit jël benn faux oto def si carte grise wuti benn carte def si carte grise ba. keneen kële wuti benn oto ba nga xam ne Gambie la jógee. dem quelque part ñu wutal ko carte grise. carte grise oto boobu mu taf numéro moom it dem foofu la ñu toll mais avec la numérisation c'est pas possible. léegi kiy jënd oto monsieur le directeur Cheikh Omar Gaye. waaw balaa muy ñëw sax di muté naka la koy vérifier ni carte grise original bu baax lañ ko jaay balaa ko jaay di jël xaalis bay dem. balaa ngay booy jënd oto. dañuy wax l'acte de vente doit se faire devant l'agent donc assermenté donc du service des transports. da ngay ñëw lu ñuy woowee service des mines. nga ni man Cheikh Omar Gaye maa moom carte grise bi Alaaji Assane laa ko bëgg a jaay. ok Alaaji Assane ni ma ni agent bi vérifier ma carte grise boobu. ndax très bien ça peut se vérifier sur place. sur place si bien sûr. voilà Alaaji Assane nga ne agent bi vérifier ma ndax carte grise bi diw mii ba mu ko jaay moo ko moom. ma vérifier ni waaw si base bi de turam moo ci nekk adresse ma nga nii téléphone ma nga nii léppam ma nga nii. ñu ne waaw léegi mën ngeen dem devant l'agent de police. ngeen def sa l'acte de vente. ngeen def acte maintenant. maintenant ñi defatuñu loolu pourtant loolu code bi wax de. les actes vente yi dañu war def vérification après def la vente devant l'agent te boo ko jaayee ba pare dañuy wax ni carte grise bi nga xam ni waa ji jox na la ko. lu moomuloo ko yow da ngay ñëw indiquer devant agent police bi moom mooy barrer carte grise bi. agent police bu la defal acte vente bi. dafa war jël carte grise bi barrer ko en rouge barrer ko moo carte grise barré. ñu commencé maintenant procédure mutation. ñu commencé nag nga dem commencé procédure mutation tu as 15 jours. pour immatriculer ton véhicule. très bien parce que léegi ak jumtukaayu bees yi boo deful vérification boobu au départ boo demee ca machine yi da koy rejeté. te lu ci gën a neex. lu ci gën a neex ñun suñu site internet bi ñuy def bi kapkarange.sn. soo bëggee vérifier sa carte grise ndax baax na parce que am na ay fausse carte grise je le dis encore une fois de plus. boo bëggee vérifier ndax sa carte grise bi ki la jaay oto wala sa carte grise ndax baax na. boo ko dugalee foofu da nga gis sa carte da nga gis sa oto ak information yëpp. boo bëggee xam sa permis bi nga yore ndax baax na parce que y a de faux permis. y a de faux permis. y a beaucoup de réseaux de faux permis. donc boo bëggee xam permis bi nga yore. ndax baax na boo ko dugalee foofu ci site bi. nga joxe référence permis bi ak sa tur mu génnal la ndax yow permis bi baax na wala baaxul. ok donc c'est des mesures de vérification yi nga xam ne ñun teg nañ ko fu mu toll nii. pour yombal nit ñi ñu vraiment ñu jëm ci. secteur bi dafa doon secteur bi nga xam ni. dañ ko war a réorganiser ci loolu lañu nekk nii. lëj na te moom lañu nekk di lijjanti. te li koy lijjanti mooy projet bi. projet bi moo tax. sekkeen yeeg ñenn ñi mun ñu ci ànd. boo fekkee jubuloo mënoo ànd ci lii c'est pas possible. dëgg la monsieur Gaye yóbbante àq la ndax ñi nga xam ne ñoo yor ay taxi nekk ci AIBD. waaw aéroport international Blaise Diagne. ñoom dañu jënd ay oto ku ne xam nga Sénégal jamono neexul da ngay dem banque lépp xaalis dugg ci oto yi di ko fay de façon mensuelle nga jékki-jékki gis ñëw seen i clando ñoom amuñu këyit yow yañ la laaj yow d'abord ensuite lebuñu xëy na mais di wujjeeg yow ci wàllu transport foofee mu doon manque à gagner yu métti ci ñoom naka la ñuy def dugal ci ak yoonal. waaw foofu AIBD daanaka mën naa ni mooy secteur surtout taxi yi fay opérer mooy secteur bi nga xam ni régulièrement chaque mois. am nañu réunion ak ñoom chaque mois la régulièrement. oui parce que dañu def benn comité interministériel bi nga xam ni man mi directeur transport maa ko jiite pour ñu saytu. taxi yi nga xam ni ñooy opérer AIBD. oui. problème yooyu yëpp foofu lañ koy saytoo tey difficulté bu ñu amoon te yaakaar naa gendarmerie bu nekk au niveau ak police bu nekk foofu au niveau de l'AIBD ci comité bi lañ bokk ñu ngi def liggéey bi mooy ñi nga xam ni particulier yi nga xam ni dañuy ñëw fay dugg ci parking particulier bi ne dañuy xaar seen mbokk bu jógee tugal fekk ay client la ñuy yàpp fekk bu ñu ñëwee di xaar dañuy dugg ci biir di jéem a démarcher ay nit pour yab leen. ñu ngi koy xeex. ñooñu la gaañi di wooyu clando. du clando yi nga xam dañu ñëw am stationnement da ngay ñëw am sa carte bu bees
ci ñi koy def ay 4x4 la ñuy yor ak ay oto yu bees. ñëw dugg fay parking privé ñëw toog xaar ni sa mbokk ngay xaar. téléphone ngay xaar. fekk xaaroo mbokk client ngay wuti. te là ñoo gaañ am nañu comment dirais-je information yëpp ñu ngi ciy xeex. donc kooku moom. ñoom xam nañ ko chaque jour ñu ngi ciy xeex. ak xanaa continuer xeex bi rek ngir gën leen jàppale. monsieur Gaye da ngay politique. Sénégal ñëppay politique. fan nga fare wala jarul laaj. yaa ngi jàppale président la ñu jàppale président Sall la ñu jàppale. donc di ko féliciter encore ci ndokkaleen ci victoire bi. wax dëgg yàlla mérité na ko te yaakaar naa ni leer na te. dal gi Sénégal dal ñu sante ko yàlla gërëmee ko Sénégalais yëpp parce que nag ñëpp amoon nañ tiitange ci élection bi laata muy ñëw ci campagne beeg yëpp ñëpp amoon nañ tiitange waaye yàlla def na ci ndox mu sedd ba nga xam ni tey yàlla may na président ndam li te di ko ñaan yàlla mu may ko prestation serment bu dal ak li ñu jublu muy quinquennat bi lépp li nga xam ni mébét la ab ki yéene pour defal ko réew mi mu jik réew mi yenn ko yàlla def donc ñu ngi koy ñaanal baax ñaan baax na waaye ndimbal la ca fekk loxo borom mandat bi yaakaar yi bari na ci moom lan nga koy digal en tant que farandoom en tant que ku koy jàppale que lan mooy farata gi Sénégal est-ce que jotuloo ni quand même gisuloo ni jot nañu wàññi bu baax politique bi waaw jot nañu wàññi politique bi loolu moom dëgg la waxal yàlla ku ne xam ni calendrier électoraux yi nu leen tëggee day mel ni chaque 1 an et demi wala chaque 2 ans ñu dem élection loolu metti na diis na ci réew mi te priorité yi wax dëgg yàlla bari na Sénégal fépp priorité la réew bu ñuy tabaxaat dafay laaj dal du laaj coow gu bare surtout su wàllum politique xëccoo politique donc moo tax doon na baax lool ñu xoolaat en relation avec tous les acteurs ñu def concertation yu mag boole ñëpp comme moom nu mu ko wootee dialogue bi ñu xoolaat question yëpp mu bañ am benn question tabou bu ñu waree dandal ay élection ñu dandal ko bu ñu waree couplé ay élection ñu couplé ko bu ñu waree en tout cas leeral jeu bi ñu leeral ko vraiment te ñëpp wane ci Pastef ñëpp wane ci vraiment bonne foi loolu am na solo loolu vraiment d'accord am na solo yenn kat yi xëddeen dañu yëgoo kon yow it xam naa sa carte grise di ñëw nga daal di commencer def sa appel au dialogue waaw carte grise di ñëw dialogue bi commencé na depuis 1 an et demi 2 ans très bien donc là on déroule donc terewul toujours bu occasion bu ñu am rek ak di daje ak acteurs yi te daañu def daje yi parce que di leen rappeler ni ñu ngi ci renouvellement du parc bi ñu ngi jëm ci wàllu soppi oto yi dem dëkk mooy interurbain bi mooy tey ku dem gaaru routière Thiès nu mu mel ak 7 places yooyu fa nekk da nga gis ni wax dëgg yàlla doy na waar nga dem Ndar noonu nga dem Beaux Maraîchers noonu 7 places yooyu tey jublu nañ ci remplacer leen président tey indi na 542 véhicules yi nga xam ni tey moom la ñuy commencé opération pilote yaakaar naa si semaine yi ñu jëm wala en tout cas gisoon ngeen que sax mois de janvier bi bokkoon na ci inauguration yi ñu doon wax yi gare gros porteur bi ak oto yi ñu joxeen bokkoon na ci donc yaa ngi propagande mais comme amul leen soxlawu leen 3e mandat non propagande kooku li ñu jaxaral la daal kenn mënu ko jërëjëf sëñ Gaye en tout cas RFM mu ngi lay gërëm baax di la sant jërëjëf merci mu nekkoon ak ñun mbokk yi directeur des transports routiers Cheikh Oumar Gaye seen émission yoon week RFM ñu koy gërëm bu baax di ko sant